أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp dañu bàyyi xel ci jataay yu wuute yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaara ñu ngi leen di baalu xaq di leen baal xaq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal ñoo ngi sant yàlla bu baax nag di leen ndokkeel ci màggalu Tuubaa gi ñu jógee ci jàmm di ñaan suñu borom mu nangu ñu jaamu yàlla yépp te may ñu fekk ko at yu baree bari te at mu ñëw fekk ñu dollee ko ay xéewal ci sunu dund waaye itam ak ci sunu diine kon mbokk yi ñu ngi leen balaa ko baax nag ci gëj laay birante gi ci xam-xam di wax ni sabab bi mooy buñ jógee màggal gi dañoo xawoon a jàpp jot gi yaatuwul loolu rek moo nekk sabab bi waaye bu ñu sañoon waxtu ne ñuy nekk ak yéen ci di laay birante ci xam-xam tey dañu lay indil loo xam ne bëri nañ ñu koy sàkku ci ñun lool mu di jëm ci wàllu bayra kon boo xoolee ci tarjumaan ji maa ngi ci bindoo man araada ay yajida mahabba bayna annaas wa bayna arrijali wannisaa wa yajidu arasqa kasiran min indillah falyaktub hada al aya mal xaatimina ak ñaari xaatim yi wa yaxsiluhu waaye wa xalaqahu yanaalu martabatan inda annaasi wa hiya hada ku bëgg am bayra ci diggante nit ñi góor ñi ak jigéen ñi waaye bayra bu ànd ak wërsëg bu bàyyi ko ci yàlla wërsëg bu bari bu bàyyi ko ci yàlla na bind aaya yi waaye itam bu bindee aaya yi mu boole ko ak ñaari xaatim yi muy àndal danga koy sangoo benn bi takk benn bi kon mën na ñaari yoon lañ koy bind aaya yi nag mooy aaya bi njëkk dangay bind yuhibbunahum ka hubbillah ñaar fukki yoon koy bind mooy vingt laa def noonu ñaari xaatim yi nag waddudu lañ ko taggee ñaari xaatim yi waaye nag dangay xool lii ba pare aaya bi yuhibbunahum ka hubbillah wa laqad alayka mahabbatan minni wa asin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan min kulli fajjin amiiqin in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni foofu nga yem damaa jógoon yokk yuhibbukum Allah fattabi'uni nga yem def 20 falammaa ra'aynahu aaya bi nga def ko 20 wa allafa bayna qulubihim ba ci aaya bi mooy am innahu azizun hakiim nga def ko 20 lii mooy aaya yi moom ngay bind benn bu ci ne nga bind ko ñaar fukki yoon gannaaw soo bindee aay bu ne ñaar fukki yoon boo paree dangay bind xawaatim yi nga xam ni moom la àndal te xawaatim bi nekk murabbaax ñaari murabbaax boo xam ne wadud la waaw gu njëkk ki moo nekk ni ngeen jàkkaloo ci suuf waaw ñaareel gi mooy gii mooy murabbaax ñaareel bi nga xam ne 11102 la duggee waaw ku ne ngi dangeen teelu xaatim bi baax ngeen xool ko noonu dafa bind ci suuf nag mooy sirru kabir ma aqikum sëñ Maamar Sylla Firdawsi kon képp ko gis sirru bi na ma ci defal ñaan danaa leen defal misaal bi ci kaw nag ngeen xool ko bu baax mën a xam niñ koy bindee ñu nga xoolee baax mën a xam niñ koy bindee waaw murabbax wadud yi ñu ngi koy bindee nga xam ne lii boo xoolee wadud la waaye waaw yi lañ ubbi tëgg ko murabbax bu njëkk bi 28322 moom la duggee beneen bi duggee waaw bu ma jigee duggee 11102 mooy murabbax yi maa ko doon bind may naa leen ko naa leen ni rek mu gën a yomb kon nii lañ koy duggee waaw moo nekk ñi rek dañ leen ko daggal lii mu gën a leer lii boo xoolee waddudu la jërë ngeen jëf asalaamaaleykum képp koo gis ñu ngi sàkk nga defal ñaan laaju leen dara lu ak ñaan jërë ngeen jëf